كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñi ngi gërëmaat borom bi subhaanahu wa taala mi nu may ñu dellu siwaat ci waxtu wi tiim téere bi nga xam ne moom la jox ku tedd ki alxabib al mustafa mu indi ko ci ñun ngir mu leeral sunu ay jëf, ngir mu wan ñu yoon wi ñuy yóbbu ci moom azza wa jal, ngir ñu am ay ngërëmam fekk bu ñu dajee ak moom mu ubbil ñu buntu daaru salaam udxuluha bi salaamin aminin. yàlla nañu yàlla boole ca ñu cay dugg. mbokk yi ñi ngi toujours ci suuratul baqara. tey dañu waroon a jàng aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett ba téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar insha allahu taala. aaya yooyu yi tamit bu nu ko xoolee dinañu ko def bu soobee yàlla ñetti xaaj bu njëkk bi mi ngi wax ci téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett ba téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar. xaaj boobule insha allahu taala dafa bokk sax ci ayatul ahkaam yi, dafa bokk ci ay yi nga xam ni ay yi ñuy àtteewoo la. ay yooyu le sunu boroom mi ngi ci fàttali li nga xamante ni daf ko amal solo lool, muy wàllu aj gi. suñu boroom mu nga cay tudd benn ponk ci aj gi, ponk boo xamante ni moom mooy safa ak marwa. loola ci aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett la. ci aaya bi nga xamante ni moo ci tegu, wala ñaar yi nga xam ne ñoo ci teguwaat ba ñett sax, muy aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent ba aaya téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ci wax li nga xam ne moom la nëbb xam-xam di wàññi ak ni mu nekkee bàkkaar bu rëy boo xam ne dañ ko war a tuub. bu ñu jógee ci xaaj boobule dinañu dugg ci beneen xaaj bi, muy téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ba téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent. foofu allahu azza wa jal mi ngi fay feddliwaat wéetal gi ñu ko war a wéetal ak ni nga xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala di wane ay kawtéefam ak kattanam ñu war ko settantal ngir mën a juboo ak moom. bi nga xam ne moom moo ciy mujj moom mooy téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ba téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar. foofu nag allahu azza wa jal mi ngi dellu siwaat ci wéetal gi ñu ko war a wéetal ak li nga xamante ni moom la shirk di jur ci ngaañ, ni mu bone ci ngëm, ni mu bone ci dundu doomu aadama. ak képp koo xam ne dugg nga ci bépp xeetu shirk di nga xam ne moom moo lay xaar ëllëg. borom bi mi ngi koy wax foofu. kon mbokk yi nañu déglu xaaj bu njëkk bi, téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett ba téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar, ak al-Ghamidi insha allah. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها
لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. ci xaaj bi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñu fi wax ñaari mbir. bu njëkk bi moom mooy ay téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett mi ngi ñu fi wax li nga xam ne farataal na ko ci képp koo xam ne mi ngi aji màkka wala mi ngi dem umra muy dox safa ak marwa. mu ni inna safa wal marwata min sha'airillah faman xajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwaca xayran fa inna allaha shaakirun alim. allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mi ngi ñuy yëgal ni dox bi ñuy dox diggante safa ak marwa moom moo ko sàkku, moom moo ko digle, te dafa bokk ci ay commandement am. kon nag jullit bi warul déglu ñi nga xam ne dañuy jéem a sofental diine ji di wax naan dox boobu la ñuy dox diggante safa ak marwa nekkul lu am solo, ndax laata lislaam daan ñëw ci jaahiliya ñoom arab yi dañu ko daan def, mu mel ni rek dañu ko copier ci ñoom. te du noonu. allahu azza wa jal lépp loo xamante ni digle na ko day rëy, day am solo, ndax moom na mu toll noonu la li mu digle di toll. su fekkente ni dañu gis ni doon nañu def lu ni mel te sunu boroom wéyal ko sax dañuy ànd ci li sunu boroom wax, ndax sunu boroom li mu wax la mu waxoon ni dafa yónni yonent bi ci dëgg, lépp lu mu ko jox mooy dëgg. te noonu nag mu waxee ni inna safa daal di koy feddali ci baatu inna, wane ni kon safa ak marwa lu ko ñor la. mu wax ñu ni dafa bokk ci yi nga xamante ni niñ ko koy jaamoo. kon nag noonu moom azza wa jalla toll ci sunu xol, noonu la jaamu googu leen di toll ci sunu xol. d'ailleurs mi ngi koy wax ca suuratul xajj, dhalika wa man yu'azzim sha'aa'ira allah fa innaha min taqwa al qulub. mi ngi wane ni képp koo xam ne màggal nga li nga xam ne sunu boroom moo ko tëral ci ay jaamu, moo ko tëral ñu war koo jaamu mu nekk ay digleem, képp koo xamante ni màggal nga ko, na la wóor ni sa xol dana dund ci ragal yàlla, dana dund ci fees ak bàyyi yàlla xel. fa innaha min taqwa al qulub. allahu azza wa jal noonu nga xamante ni noonu la ko waxee, kon dañu jàppee ni képp koo xam ni yaakaar nga ni loola dafa nekk luñ daan def ba pare yonent bi indiwaat ko, jàppal lu yonent bi indiwaat lu sunu boroom wax la, lu sunu boroom digle la. inna safa wal marwata min sha'airillah dafa bokk ci li nga xamante ni yàlla moo dogal nanu koy jaamoo noonee, moom moo ko boole ci ay digle mu nekk farata. comme yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al moom la ñu jox nag mbir yi teg ko ci loxo muy wan mu nuy wan nu nu koy defee. mu waxoon xudu anni manasikakum, nañu roy ci moom ni nuy jaamoo sunu boroom ak li nga xam ne moom mooy yëf yi ñu war a def bu ñuy def suñu xaj ak bépp xeetu yàlla. rituel bu nekk nañu xool moom na mu koy defee ñu defee ko noonu. gis nga noonu nga xam ne noonu lañu war a màggalee jaamu yàlla, noonu lañu war a màggalee ndigalu yàlla. màggal googu ñu di ko màggal muy dundal suñu xol, di feesal suñu xol ak màggaayu yàlla ak bàyyi gu nuy bàyyi xel suñu boroom. loolu mën nañ koo bañ a yamale rekk sax ci ay farata. yàlla sunu boroom dafay wax ni képp koo xamante ni coobarewu nga ci ay jaami yàlla yoo xamante ni jaamu yàlla yu sharia nangu la, wa man tatawwaa xayran, moo xam ci ay naafila julli la, wala muy ay naafila koor, wala muy ay saraxe, wala muy ay naafila umra, wala muy ay naafila tawaaf. képp koo xam ne yaa ngi def nawaafil yu mel noone, borom bi azza wa jall nee na
wa man tatawwaa xayran koo xam ne coobarewu nga di wut yiw ci jaamu yàlla yooyu le jaamu yàlla googale dana la jural aw yiw woo xam ne yàlla moo la koy jox ndax moom fa inna allaha shakirun alim yàlla moo lay fay gannaaw boo xamante ni yàlla daf lay gërëm ba pare. xam nga ash-shakir ak shakur yépp ci turu yàlla la bokk, turu yàlla yi nga xamante ni ay melokaanam la. loolu yàlla dafay wane rek ni lépp loo def lu mu xeebu ci yow borom bi moom dana ko yëkkati ba mu kawe. fa inna allaha shakir bépp jaamu yàlla boo xam ne coobarewu nga def ko ci gannaaw farata yi ngir sàkku ci ngërëmal borom bi fa inna allaha shakir te yàlla moo la koy fay lu mu xeebu nga defe ne pay gu xeebu ngay am yàlla defal la ci pay gu rëy. boo tegoo ci yoon wi di jëm ci borom bi subhaanahu wa taala boo doxee benn jéego mu dox fukki jéego jëm si ci yow. loolu yépp ci loolu mu wax ni moo lay fay la fa inna allaha shakir te lépp loo xam ne def nga ko lu xeeboog lu rëy lu feeñ ak lu nëbbu sunu boroom gis na ko te sunu boroom dana la ko fay ci namu tollu moom du la ko fay yow ci ni nga tollu. kon nag inna safa wal marwata min sha'airillah dafa bokk ci ponki aj yàlla ko digle. yàlla may ñu topp ko na mu ko waxee defee ko na ko ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam jàngale. ñu seet ñaareelu xaaj bi nga xamante ni moo aju woon ci xaaj bu njëkk bi muy aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent ba aaya téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar. foofu borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wane ni nga xamante ni nii noonu la nëbb xam-xam garaawe, ni nga xamante ni nii noonu la nëbb xam-xam boo xam ne day gindi nit ñi garaawe. mi ngi wax inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaab ulaika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. ñi nga xam ne dañuy nëbb li ma wàcce ci ñoom ngir leeralal doomu aadama yi ak tegtal doomu aadama yi li ma wàcce ci téere yi, ñooñu di ko nëbb yàlla dana leen rëbb. yàlla di leen di rëbb, rëbbkat yi dañu leen di rëbb. rëbbkat yi nag bokk na ci malaayika yi. loolu lu muy tekki moo di ñi nga xamante ni ñoo doon yahuud yi dañu jël li nga xam ne yàlla wàcce na ko ci téere mu am lu leen neex ñu génne ko ci, am leneen loo xam ne doon ko doon nëbb. lii nag ñu nëbb ko def ko muy ay secret yoo xam ne dañ ko doon sax jaay. borom bi nag di wax gravité boobule nga xam ne nëbb xam-xam moom la am. ulaayika yal'anuhumullah yàlla da leen di rëbb. mais bu nu yamale rek nëbb xam-xam ci nëbb xam-xam bi nga xam ne mi ngi ci alquran wala nëbb xam-xam bi nga xam ne mi ngi ci téere yi nga xam ne téere yi diine la te gongee ko ci alquran. ndaxte bépp xam-xam boo xam ne dafay tax doomu aadama yeewu xam boppam, xam lu mu fiy def, xam li koy yeewu, xam ku mu amal affaire muy allahu azza wa jal. bépp xam-xam boo xam ne dana may doomu aadama bi mu xam loolu ak fu xam-xam mën a jóge, xam-xam boobule dafa bokk ci xam-xam yii firi alquran. ndax alquran dafa nekk luy leeralal nit ki fu muy teg tànkam ba juboo ak boroomam. te bépp xam-xam boo xam ne dafay tax nit ki gën a xàmmee nu muy def ba juboo ak boroomam ci biir li alquran jàngale, moo xam biologie la, moo xam sociologie la, moo xam histoire la, moo xam mathématique la, moo xam xam-xam boobale ki ko yore ba pare nëbb ko, dissimuler ko, bañ koo biral, bañ koo feeñal pour mu gindi doomu aadama yi, kooku mi ngi bokk ci inna alladina yaktumuna ma anzalna min al bayinat. parce que xam-xam yépp yàllaa leen moom, te xam-xam yépp yàllaa leen wàcce ci kaw suuf. ki ko alawtiku ko, ki mu yeggseegul ci moom
ki nga xam ne alawtiku na ko maanaam capté na ko daf ko war a transmettre. Il y a un devoir de transmission. daf ko war a jokkalante ba mu yegg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom muy doomu aadama yi ci war a gindiku pour mën a xam ak xàmmee. téere bi nag yàlla dafa indi ñaari xeeti téere boo xam ne daf ko ubbi te keroog yowmal qiyaama rek la koy tëj. moom mooy kawnu bi, moom mooy univers bi, moom mooy àdduna bi ak li ñu yeewu lépp. téere bi nga xam ne dafa am ñaari feggu mooy ñaari couverture muy alquranul karim nga ubbi yër tëjaat. téere bi ngay ubbee ka tëj ngir nga dégg ko faw ngay xool di settantal téere bi nga xamante ni dafa ubbeeku te dootul tëju. te ñaar yépp nag la ca yàlla di feeñee mi ngi ko tuddee aaya, ayatul kawn, les signes de l'univers, ak ayatul kitab, les versets du livre. ayatul kawn moom mooy mandarga yi nga xam ne sunu borom wane na ko ci kéew mi. ayatul kitab moom mooy laaya yi nga xam ne moom la wàcc ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ñu bind ko ci téere bi. bii ñu bind ci téere bi ngir dégg gi gën a yaatu, gën a xóot, gën a méngoo ak doxinu jamono, ngir nit ki mën ko xàmmee dëgg-dëggi xàmmee, dafay soxla ñu firil ko aaya yi nga xam ne moo nekk ci téere bi dul tëju, maanaam moom mooy mandarga yi nekk ci li yàlla bind. képp koo xam ne nag nëbb nga benn xeetu xam-xam, moo xam-xam bi nekk ci téere bi ubbiku la, wala bi xam-xam bi nekk ci téere bi ñuy ubbee ko tëj, inna alladina yaktumuna ma anzalna daf lay dal. booba nag mooy bi nga xam ne bu ci nit nekkee ba dee te tuubul, inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffar, ñi nga xam ne dañu weddil yàlla wàcce, ñi nga xam ne dañu weddi njariñal jariñe li Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu daan wax, ñooñu inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffarun daf leen di dal. ulaika alayhim laanatullah, yàlla daf leen di rëbb. wal malaika, malaayika yi dañu leen di rëbb. wan naasi ajmain, nit ñi xàmmee dañu leen di rëbb. waaye nag sunu boroom du tëj mukk buntu ràpp, toujours bàyyi na ci benn caabi booy mën a tijji ngir jàkkaarloo ak moom, mooy buntu tuub. moo tax illa alladina taabu ja ñëw. illa alladina taabu, sauf ludul ndare ñi nga xam ne ñoom def nañu seetantal ni li ñu nekk du noonu, ñu am ay remords, réccu li ñu nekkoon, tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. mais tuub nag alquran daf ko indil ay étape. li nga xamante ni mooy tuub dëgg-dëgg gannaaw réccu ga daf ni wa aslahu, illa alladina taabu, nañu tuub dellu si ci yoon. wa aslahu, la ñu yàqoon nanu ko réparé. wa aslahu ma afsaduhu mathalan. wa bayyanu, la ñu nëbboon, la ñu dissimulé woon, la ñu waxul woon, ak la nga xam ne dañ ko muure woon neen, nañu ko génne, nañu ko fésal, nañu ko leeral. wa bayyanu, ñooñu nag illa alladina taabu, tuub nañu, am nañu ay rëccu, dellu si nañu ci yoon wi, waaye taxawuñu rek ni tuub naa mu jeex. dañu dal di engagé wu ci ni li yàqu woon danañu ko defar. wa aslahu, li ñu nëbboon, li ñu lëndëmaloon danañu ko leeral. wa bayyanu, loolu bu ñu ko defee fa ulaika atubu alayhim, ñooñu yàlla nee na daf leen di baal ba mel ni dara ma su faa nekk. mbokk yi nañu déglu xaaj bi ci tegu di aaya 153 ba 154 insha allahu taala. wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر
والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. في borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi wax di fedd liwaat ni nga xam ne noonu la ku ko wéetal soxale tawxiid wéetal yàlla bañ ko bokkaale kenn. mi ngi wax yi tamit kàttanam ñu seet ci kàttanam ba mën a dellu si wéetal ko wéetal gi nga xam ne moom la yeyoo moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi wax nanu xool màndargay kàttanam nañu ko xool ci li nga xam ne moom la sàkk diggante asamaan ak suuf nanu ko xool ci biir géej gi nanu ko xool ci ni nga xam ne noonu lay fexee ba dund di wéy dale ko ci ndox muy wadd di dundal li dee woon. loolu lépp mu ne nañu ci teg suñu bët settantal ko ngir ñu mën a xam kàttanam ba wéetal gi nga xam ne moom la yeyoo te ñu bañ a nekk rek ñuy nelaw nekk ñoo xam ne ku ñëwit nelawal ñu. yàlla daal dafa bëgg ñu juboo ak moom te ngir ñu juboo ak moom jafewul nañu xool li nga xam ne moom la sàkk lenn lu ci nekk ñu xool ko xóotal ko settantal ko dinañu yóbbu ci màggaayu yàlla. bu ñu yóbboo ci màggaayu yàlla dinañu yóbbu ci wéetal yàlla. da ngay xool ni buy wax sax ci asamaan si inna fi xalqi samawati wal ard sàkk gi ma sàkk asamaan ak suuf bind bi ma bind asamaan ak suuf wuute gi nga xam ne moom la bëccëg ak guddi di wuute gaal yi nga xam ne man maa leen di saytu ñuy daw ci kaw géej gi di wuti liy jariñ doomu aadama yi di leen ko indil li nga xam ne sunu boroom nee na moom moo ko wàccee muy jóge ci kaw asamaan muy am ndox muy taw mu di ci dundal suuf gannaaw ba nga xamante ni lu bari dafa deewoon mu génn ci suuf soosule ay dàbba yu bari yi dañu am ñaari tànk yi am ñeenti tànk yi dañuy raam yi di naaw yi loolu lépp sunu boroom def ko. mu ne xoolal tamit ngelaw yi ni nga xam ne noonu laa leen di wëlbatee bu ma soobee ngelaw jógee bëj gànnaar su ma soobee mu jógee bëj saalum su ma soobee mu jógee penku su ma soobee mu jógee sow su ma soobee ñu korose daje nga xool naka lay jëlee ngelaw yi di leen wëndeel ngelaw yooyu leen di jël tóortóor yi nga xamante ni ñoo nekk ci garab yi tóortóor yi nga xam ne dañu war a sëyante ngir am meññeent mën a am mu jël ngelaw yooyu lay yónni leen ngelaw li jël tóortóor bi fii nga xamante ni moom moo war a fécondé ji tóortóor ba fële ngelaw yooyu naawal li nga xam ne moom moo war a jur ba tóortóor bële mën a am ay meññeent genre fécondation boobule nga xamante ni yàlla moo ko def jaarale ko ci ngelaw yi mu ne na nga xool loolu lépp mu ne nga xool ni nga xam ne noonu la tàggatalee diggante asamaan ak suuf mu tàggatal la mu am fa ay niir yoo xam ne xamoo nu nu demee te seetlu nga ni boo xoolee borom bi lu mu wax seetlul rek ni ma bindee asamaan ak suuf nga gis ni na mu waxoon ci alquran bu njëkk asamaan ak suuf dafa nekkoon rek genre gaz boo xamante ni dafa danku nekk fenn mu soob sunu borom mu jël gaz boobule mu toj ko mu exploser mu toj ko ba mu ko tojee mu séparer asamaan ak suuf lu nekk dem fa nga war a nekk la mu wax ci alquran ni bu njëkkoon benn amas de gaz rek moo amoon mu mel ni rek benn danku saxaar
boo xam ne ma nga fële sunu borom sàkk ko mu nekk fële ba mu soob ko mu exploser loo ko mu toj ko mu xàppati ko ni ko Serigne Cheikh radiallahu taala anhu di waxe asamaan jaar nii suuf jaar nii lu nekk jaar fa nga war a jaar na mu waxee summa stawa ila samai wa hiya duxaanun fa qaala laha gannaaw ba mu ko teqalee ba pare walil ardi itiya tawan aw karahan nga gis feneen fa muy wax awalam yara alladina kafaru anna alsamawati wal arda kaanata ratqan benn dank la woon fa fataqnaahuma Serigne Cheikh mu ne ma xàppatee leen wa jaalna min al maai kulla cheyin xay ma jël ndox def ko muy source lépp luy dund ci ndox la jógee sunu borom mu ne afala yuminuun waaw dañ dul gëm nag nga gis lu muy wax donc inna fi xalqi samawati wal ardi ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam jëm ci wàllu astrophysique lu bari dinañ ñu ko jàngal ci sosuk asamaan ak suuf gis nga boo xoolee borom bi li muy wax rek wa tasrifi riyaaxi wa saxaabi musaxari bayna alsamaai wal ard noonu ñu doon wax léegi ci ngelaw yi wala mu wax la ni la man maa tàggat niir yi diggante asamaan ak suuf gis ngeen bu ñu xoolee nataal yi nga xam ne moom la ñu satellite yi di yónnee boroom xam-xam yi dañuy wax ni nataal yooyu le bu ñu leen seetantalee dañuy gis ni 60% ci suuf si nga xam ne moom la ñu dëkkee 60% yi dañ ko ëmbee ak ay niir yooyu la yàlla di wax wa saxaabil musaxari bayna alsamaai wal ard maa leen ko tàggatal mu nekk diggante asamaan ak suuf xam naa beneen yoon incha allahu ñu ñëw sax ci niir yooyu le ak ci atmosphère bi sunu borom ni nga xam ne noonu la ko defee muy ay étage lu nekk la muy jariñ te mu wax ko ci biir alquran mais li nga xam ne moom moo ñu war a soxal fii ci as-saxaabil musaxari bayna as-samaai wal ard ak li mu wax wa maa anzala allahu min as-samaai min maa'in fa axyaa bihi al-arda ba'da mawtiha ndox yi nga xam ne moom la yàlla wàcce muy taw ci kaw suuf di dundal suuf gannaaw boo xamee ni gàncax gi dee na nga gis ni nuages yi ci seen bopp sax boo xoolee li ko composé vapeur la te loolu ay peppi ndox la yoo xamante ne ak yeneen peppi gaz yoo xamante ni ñoom ñoo ko composé mais yàlla li mu ñuy wax est-ce que ñun xam nañu am na benn niir boo xam ne mi ngi tudd cumulonimbus est-ce que xam nañu ni seconde bu nekk am na ay cumulonimbus yoo xamante ni mën nañu manque 700 000 tonnes ci ngelaw 700 000 tonnes ci ngelaw 700 000 tonnes ci ngelaw mën nañ ko manque mën nañu manque 8800 tonnes ci cóola mooy vapeur d'eau waaw loolu sunu borom def ko mu nekk foofu ci kaw seetlu leen 700 000 tonnes d'air yooyu nekk ci kaw seetlu 8800 tonnes de vapeur d'eau ci benn danku nuage rek ci benn danku niir rek sunu borom bu ko téyewul woon mu ne mbëpp ci kaw suuf kon loolu lu muy jur kon bu ne moom moo ñu ko tàggatal mu nekk ci diggante asamaan ak suuf war nañ ko gëm bu ne wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy mu teg ci afala yuminuun waaw dañu dul gëm nag kon ñun war nañu settantal ñu gëm ni sunu borom day lii mu def ni ñu la ayatin li qawmin yaqiluun ay signe la ay mandarga la ngir nit ñoo xamante ni dinañu jëfandikoo seenum xel kon nañu jëfandikoo sunu xel xool signe yooyu nga xam ne moo nekk ci téere bi ubbeeku te borom bi waxoon ñi sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim xataa yatabayyana lahum annahu alxaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli cheyin shahid mu ne dana leen wan si ay màndargaam danañu ko wan ca njomboxtanu asamaan ya danañu ko wan ci sunu bopp ku nekk boo xoolee sa bopp l'être humain li ko composé depuis son cerveau jusqu'à son orteil dina ci gis lu koy wan ni bu jëfandikoo xelam afalaa yu'minuun kay dafay gëm borom bi dina xool njombaxtalu asamaan xool biddiw yi xool gaz yi xool système solaire bi ñu nekk xool galaxie yi xool sunu borom ni muy sosee ay biddiw ak ni muy rayee ay biddiw ak biddiw yi nu ñu lëkkaloowee loolu bu ko nit xoolee dina gis ni afalaa yu'minuun
bu jëfandikoo xolam bu jëfandikoo xelam afalaa yu'minuun bi borom bi wax kay dafay wëlbatiku daldi jël ngëmam wekk ko ci borom ba pare wéetal ko ba pare màggal ko. mbokk yi ñi ngi yam foofu tey insha allahu taala ñetteelu xaaj bi nga xam ne daf doon wax ci wàllu shirk ak danger bi ci am ni ko borom bi bañe bu ëllëgee ci ndimbalu borom bi azza wa jal ñu yeggale ko. yal na yàlla nangu sunuy koor sunuy julli sunuy naafila yal na yàlla wéral sunuy cër guddal sunuy fan boole ñu ko ak sunuy wayjur ak sunuy njaboot ak sunuy xarit ak sunuy am di jàmm ak sunuy dëkkandoo. yal na yàlla def jàmm ci sunu réew def ko ci Afrique def ko ci àdduna bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.